وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لطيف الخبير. وأزكى صلوات ربي وأدفى سلامه وأزمى تحياته على خير خلقه حبيب ربه عبده مزهر لطفه نبيه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقدار العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk julli yu tedd yi gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi am mbégte ak contentement ci dellusi bi nga xam ne dellusiwaat nañ ko fii ci seen télévision Oxy 7 waaye seen émission siira di nuyu nag mboolem kilifa diine yi nekk ci biir réew mi di ko tàmbalee ci Serigne Babacar Sy Mouhamadinil Mansour xalif général de Tidiane waaye di nuyu soppem ba Serigne Mountakha Bassirou di nuyu dem ba Kaolack rek di nuyu suñu maam ja Serigne Mahi Ibrahim Niass dem ba Thiénaba di nuyu Serigne Assane Seck tabarakallah di nuyu suñu mbokku Laayeen yi di nuyu itim suñu mbokku Xaadri di nuyu képp koo xam ne rek ñoom yilif nañ leen di nuyu itim ñi nga xam ne tey ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi suñu borom subhanahu wa taala yal na yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ci seen kër ñu nekk ci prison yi moo xam erreur moo leen fa dugal wala sax dañoo tooñ ñu dugal leen fa suñu borom subhanahu wa taala yal na jàppandal bañ delluwaat ci seen i njaboot. mbokk yi tey ñu dikkaat ci émission siira ña nga woon ca leeru sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ leen leer ga dikk na ci mam Adama bàyyeekoo ci mam Adama ñëw ci yonent yàlla siis bàyyeekoo ci yonent yàlla siis di dem ba ci yonent yàlla Ilias leer ga nag ma ngay dem léegi di gën a jege maam yi gën a jege sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallama maam yi gën a jege sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ leen ñoomu lañ tuddee woon chumuus yi chumuus bi ñu ko waxee mooy jant yi ndax comme que sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jant yi maam yi nga xam ne nag ñoo ëmb leer ga maam yi nga xam ne ca leer ga ci seen digg la nekk ñoom lañ tuddee chumuus yi mooy jant yi ndax sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi yàlla nar a telal sayyiduna muhammad bi nga xam ne leeram musta nekk ci ndigg kenn lu dul ne kam nekk ci ndiggam kooku mooy sangu jamonoom yàlla teral sayyiduna muhammad waaw ndax lu tedd ci lu tedd rek lay nekk arab day wax ne ndab lu nekk ak la cay seet tubaab di wax ne l'eau prend la forme du récipient boo jëlee ndox def ko ci seau forme seau bi la ndox mi di jël boo ko jëlee def ko ci bool forme bool bi lay jël boo ko jëlee def ko ci kaas forme kaas bi lay jël kon sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ka gàddu leeram kooku day taxawee taxawaay sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam day taxawee taxawaay sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam te leer ga ni muy gën a jegee sayyiduna muhammad nga jàpp ne kon kooku moo gën a tedd ci xeetam ci barke leer gi rek leer googu nag wàcc na mi ngi ñëw ci maam yi ko jege Seydu Xaaji moo tax Seydu Xaaji Malik ba muy bind téeréem ba di prévenir nit ñi te mooy xilaasu zaab naan leen yaa xaa'isal baxri lil asdaaf ndax asdaaf googu noonu mooy maam yii nga xam ne ci kanam dañ leen ko tuddal ñooñ ñooy asdaafun biha durratun ala min al jalami asdaaf buñ ko waxee mooy protège wala enveloppe bi enveloppe wurus loolu lañ tuddee asdaaf te wurus boobu kat pour nga am ko wurus bi Seydu Xaaji Malik di wax pour nga am ko ndax bayit bi dafa am ñaari firi yaa xaa'isal baxri lil asdaafi indi asdaafun biha durratun ala min al jalami dafa am firi zahir am firi baatin soo ko doon firi ci firi zahir da ngay wax na yaa xaa'isal baxri
yow mi nga xam ne yaa bëgg a xuus géej dugg ci ay kilomètres ci biir lil asdaafi ngir uti sëdëf boo xam ne dafa enveloppé wurus te loolu boo ko bëggee am da ngay dugg ba fu géej gi gën a xóotee foofu nga mën a am wurus bi Maodo nag jarul ngay dem India mi ngi ci man Maodo asdaafun biha ala min al jalami maa ngi ak asdaaf yoo xam ne de wurus yi nekk ci asdaaf bi moo gën a tedd moo ëpp valeur mboolem wurus bu nit di am te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ci jublu foofu ñu ne Sëriñ Babacar Si Maodo bindul woon loolu li Maodo bindoon mooy yaa xaaid al bahri yow mi bëgg a xuus ci biir géej xam nga xaasa mooy nuur xaada mooy xuus maa ngi wax sànq ni xuus fekk na xaasa mooy nuur yaa xaisal bahri yow mi bëgg a nuur ci géej xaada nag mooy xuus ñu ne comme que Maodo xuus la waxoon ca or bi pour nga jëli ko faa nga nuur dugal sa jëmm gi yëpp dem ba ci biir géej nga mën a jël wurus bi sëñ Babacar Si ne ko nag est-ce que doo bind yaa xaisal bahri yow mi bëgg a nuur ci biir géej lil asdaaf yi ngir jëli wurus bi Seydi Hadji Malick ne ko wax nga dëgg doom nañ ko def noonu moo tax Maodo waxoon yaa xaisal bahri waxaat ko waaye xaada la bindoon Maodo nag na wurus boobu mi ngi ci man boo ko bëggee am parce que wurusi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wurus bu ëpp valeur mooy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Maodo ne jarul ngay dem boo ko bëggee firiwaat nag da ngaa yaa xaisal bahri yow mi bëgg a jël bato mooy firi baatin bi jël bato wala sax nga jël avion lil asdaafi ngir xam maam yi jur Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Seydi Hadji Malick ne ne jarul ngay dem ñu ne ko ah lu tax Maodo xam-xam dafa yaatu di boo demee Égypte mun nga fa am xam-xam boo demee Beyrouth mun nga ko faa am boo demee Medinatu Munawwara mun nga foo dem ci àdduna bi mun nga am xam-xam moo ne na déedéet lil asdaafi ngir xam maami Seydina Muhammad laa de jarul ngay dem ba foofu ñu ne ko lu tax mu ne indiya nekk na ci man Maodo asdaafun biha waaw façon xaminu maami yonent bi xamin goo xam ne ala moo gën a kawe minel jalami ci dënn góor yàlla yëpp waaw xam nga loolu lu yéeme la moo tax Seydil Hadji Malick Sëriñ Babacar Si doon ko sant naan ko yow mi nga xam ne yaa ñu indil xilaas si zahab bi nga xam ne bàyyiwul dara ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam waaw moo tax booy dañ jàngi xilaas dañ lay wax ne yow mi koy jàng commencé ca wa innahu iz arada allahu nashatana dem ba ca wabnu xamaamata nee na boobu nag lu la réerati ci Seydina Muhammad neel yow yaa ko xamul da laa réer waaye mi ngi ci biir téere ba ci xilaasu zahab bàyyiwul dara Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Maodo nag jarul nee na jarul ngay dem ndax li ci dënn góor yàlla yi ca mooy Seydina Muhammad moo nekk ci dënn góor yàlla yi Seydina Muhammad lañ bëgg góor yàlla yi Seydina Muhammad lañ fonk Maodo nee na jarul ngay dem pour nga xam loolu ñëwal Tiwaawan fii soriwul dara boo ñëwee dañ la xamal kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Maodo comme que ca leer ga la déparé dama nga vérifier téere yi pour nga gis ku déparé ci leer ak a jafe pour nga gis ku ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xuus na ci ay géej yiiru na ci ay kiiraay yàlla dénk na ko maam Adama dénk na ko yonent yàlla Siis dénk na ko yonent yàlla Ilyas ba egsi ci maamam yi pour nga gis ku la ko wax moo jafe Seydi Hadji Malick rek Seydi Hadji Malick ne nag commencé nag maam ya ndax nee na moom kese ko fi xamoon waaw wala boog bokk na ci ña ko fi xam moo tax yenn saa yi nga gis kuñ ne dafa mën a way lool waaye nag doo ko gam-gam léegi Seydi Hadji Malick ci way doo ko gam léegi Seydi Hadji Malick ci xam-xam am na ku ñuy wax Ahmad Shawqi dañ koy tuddee amiru shuara ki nga xam ne daal moo jiite mboolem waykat yi ma ne nag waroon ngeen wax ne amiru shuara ul misra ki jiite waykat yu misra yi te yem foofu ndax ñi ko doon wax xamuñu Seydi Hadji Malick bu ñu xamoon Seydi Hadji Malick duñ ko wax moom Ahmad Shawqi ak lu muy mën way ne ko amiru shuara bil itlaax waaye duñ ko wax boyal ko ne mooy njiitu mboolem waykat yi waaye dañ naan boobu mooy njiitu mboolem waykat yu xees yi bokk waaw yu weex yi wala bokk mboolem waykat yi nekk misra moo tax Sëriñ Babacar Sy Mansour da wax naan Ahmad Shawqi li xam-xam bi di bëri daa jug dem uti xam-xam am ko
nee na Seydul Xaaji Maalik nag moom dañ ko wut si ngir jëlee ci moom xam-xam kon ñim ñaar ñooñu mënuñoo yem ci xam-xam yal nañu yàlla fay Seydul Xaaji Maalik mu ne nag moom Maodo dugg ca maame na Muhammad nuuru Abdullahi Muhammad mooy leer ga ñu dënkoon suñu maam Abdallah ñu ne waaw lan moo tax Maodo waxul Muhammad doomi Abdallah ji mu ne waaw Muhammad nuuru Abdullahi lan moo tax Seydul Xaaji Maalik tëb wax lool ñu ne parce que dafa am ñu taxaw di xaar Maodo daanu ndax fu mu commencé moo tax fi mu commencé mooy dafa wax ci leer ga te boobu xamaguñu maam Adama ba muy wax ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam xamaguñu ay maamam xamaguñu suñu yaay Xawa xamaguñ sax ki jur yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy Abdallah kon ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fi jiitu ay maamam moo fi jiitu ay baayam kon Maodo bu taxawoon ne Muhammad ibn Abdullah ñu ne ko kon yow fan la Abdallah nekkoon mu ne Muhammad nuuru Abdullahi leer ga ñu dénkoon Abdallah moom nag kañ kii baayam Abdul Muttalib Hashim Abdul Manaf Xusay Kilab Murata Kaab Luway Ghalib Fihir Malik Kinaana Xuzaymata Mudrikata Ilyas Mudar Nizar Maat Adnan Maodo yam foofu ne nag man yu jaawizu adnaanan fa takzibuhu qad jaa min al-alami yonent Seydil Hadji Malick di lim leer di lim ba egsi ci maam bu ñuy wax Adnaan ne nag man yu jaawizu adnaanan fa takzibuhu qad jaa min al-alami képp ku wax di lim maami Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ba egsi ci maam bu ñuy wax Abdallah nga tëb ko indi beneen maam nee na boobaa yow feneen nga Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam waxal nga loo xam ne yonent bi waxu ko woon yonent bi kat ma wax ci xadis ne man kazaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min an-naar yonent bi nee na képp koo xam ne wax loo nga ma lu ma waxul na nga jël sa chaise rek teg ko biir safara di xaar ëllëg mbugal moo tax Maodo li nga xam-xam yonent bi fala yam moom antisanda fala yam boo demee ci maam ñooñu ñooy maam yu jur Abdallah ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jëlaat maam yi nga xam ne ñoo jur Amina mi way jur bu jigéen Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Maodo tënku ko ci Aminatu bintu Wahbin waaye boo ko bëggee tënk da nga naan Lubna bintu Xaaris moo jur Dabatu bintu Xaaris mu jur Xilaabatu bintu Xaaris mu jur Umamatu bintu Malik mu jur Baratu bintu Awfin mu jur Baratu bintu Azat mu jur Baratu bintu Abdul Uzza ji Ummul Habib mu jur Aminatu bintu Wahbin kooku jur sang way njëkk ak way mujj te mooy Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga Maodo lim la waxoon ne la yow mi bëgg a xam maami Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jarul ngay dem fenn jarul ngay dem Égypte jarul ngay dem Beyrouth jarul ngay dem Madinatu Munawwara ñu doxal rek ay kilomètres ñëw ba wetu Thiès laajte fan mooy Tiwaawan ñu wax la ko nga laajte bàyyi Sëñ Babacar Si ñu joxoñ la ko nee na boo ñëwee moo wax la loo xam ne nit ku weex du la ko wax ci Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo tax lam la wax leeral na la baaya ya jur baayam moom Sayyidina Muhammad di Abdallah leeral na la yaayam ya jur yaayam di Amina mu doxale fa nag benn xissa di la wax ne ci ñoom maami Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi jur Abdallah am na ku ñuy wax Maat ak ku ñuy wax Adnaan gi mujj ne leen ne mu bëgg laa wax ne ñooñu dafa amoon buur bu leen yàlla nattoo woon ñoom waa Màkka te mooy Buxtu Nasar moomu di leen toroxal rek di wàccee ci seen kaw mbugal lan moo waral loolu parce que waa Màkka dañoo sonaloon yonent yi jàpp leen di leen rey jàpp leen di leen toroxal jàpp leen di leen def la jëf yoo xam ne jëf yu bon la su ko defee nag yàlla yabal buur bu mel ne ñoom buur boobu nag di leen toroxal ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne nation bu nekk ni mu mel président boobu la ko yàlla di defal yenn saa yi nga dégg ñu ne suñu président nangam sàng nañ xoolaat suñu nation ndax méngoog nag ni président bi mel bu fekkee méngoo na xayrun bu fekkee méngoowul nag moom ñu xool buur ba nag di leen sonal te fekk na leer ga ñenn ñi nee nañ boobu mi ngi ci Maat ba fa Buxtu Nasar di nekk ñenn ñi ñu ne déedéet leer ga nekkul ci Maat waaye mi ngi ci Adnaan waaw ñun nag yàlla bëgg musal leer googu noonu bañ ñu faagaagal Maat wala bañ ñu faagaagal Adnaan yàlla yebal ay malaa'ika ñaari malaa'ika ñu yann ko yóbbu ko moom Maat ñii ne Adnaan ñii wax Adnaan ñeneen ñi déedéet dafa am ku ñuy wax Armiya
kooku moo ko yóbbu ñenn ne déedéet du armiya mais yàlla moo yebal ay malaayikaam rek ne leen dem leen ngeen jël maat ngir wattu leer gi maat gàddu te mooy leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngeen yóbbu ko Sham bañ jëlee maat ci ñu wax maat ci ñu wax Adnaan bañ ko jëlee yóbbu ko Sham ba Buxtu Nasar jóge fa nag nguuram fay maanaam mu daal di faatu ñu indiwaat maat ñenn ñi wax maat wala ñu indiwaat Adnaan ñenn ñi wax Adnaan ñu may ko soxna nag ñooñu di jur ba ci Abdallahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna ñooñu di jur ba ci Abdallah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna kon gis nga Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ni mu ko fonkee waxoon nañ leen leer ga ni ko yàlla protégé woon di ko protéger ba tey leer ga ñëwagul ci àdduna waaye gis nga ni ko yàlla di protéger ndax Maat moom wala Adnaan buñ ko rayoon Sayyidina Muhammad du gane àdduna Seydina Muhammad du gën a àdduna waaye gis nga musal gi yàlla musal Maat wala Adnaan ba mu mucc ñu indiwaat ko ba mu mun a jur ba jur Abdallahi yàlla nag ma ngay protéger leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye loolu yëpp ku ñu koy xamal mooy Cheikh Seydil Hadji Malick yàlla nañu ko yàlla fayal kon mbokk yi incha allah taala nañu yem foofu noonu ba beneen yoon ci seen émission siira fii ci seen télévision Oxy 7 fa tabarakallah di am mbégte ak contentement nag ci bàyyi xel gi nga xam ne yi ñu koy bàyyi xel wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم